bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu waa réew mi ak waa bitim réew ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mourtala ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal di leen nuyoo ci ëttam bii di këram gii di Touba Xaayra ci bis bii nga xam ne mooy bisub màggal Cheikhul Khadim bi bis bi nga xam ne Cheikhul Khadim ci la waxoon na nañ ko santale borom bis boobu yi moo waral taalibe yi bàyyi ko fu nekk ci gox yëpp fasanti ko yi ñëw ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtala gi di ko dundal ci ni ko sunu borom bëggee waaye na ko Serigne Touba santaane woon bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba génne woon Mbàkke Baari Jolof di dem ci tukki ba wax na xarati yow ma sabti samina xasar lii xidmatil muxtaari fii saxari safar keroog bi nga xamee ne jóge na Mbàkke Baari Jolof woo maam Thierno woo Cheikh Mouhamadou Fadal woo Cheikh Mouhamadou Moustapha taawam bu tedd ba wax ne maam Thierno maa ngi dem ci liggéey ba daal di woo Serigne Modou Moustapha woo Serigne Fallou wax na leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Thierno maa ngi dem ci liggéey ba wax ne maam Thierno na nga leen jàngal ba nu mokkal nga tanga yar leen te bunu buun bunu salañ daal di wax ne maam Thierno sunu borom sax dogal na dogal bi ba araam na sama jëmu tàbbiwaat ci kër gi ñu daal di koy takkal fasam wa moo daal di wuti ci liggéey ba bis boobee nag nga xam ne ci lañ wax ne ci la natt yi tàmbale ci la Serigne Touba wax ne ci lay sant boromam lépp lu mu am ci la ko amee ba tax na cant gi mu dem ba wax ne sant gi muy sant boromam bëgg na ñëpp di ko santale boromam ngir moom lott na ci sant boromam ba tax na mu woo ñëpp ci cant gi cant gi nag ma ngi tàmbalee ci jaamu yàlla ndax Serigne Touba lépp lu muy def ci jaamu yàlla li ciy jiital jaamu yàlla jàngal xuraan ci waxtu wi saa bu ñu xëyee bu weer teroo ñu jot ndigal ci sëriñ bi fu donge yi mën a nekk mboolem ñi nga xam ne mas nañ fay jaar nekk ay donge tarbiya sëriñ bi jox leen ndigal ngir ñu tàmbale njàngam alxuraan bi ak fu ñu mën di nekk noonu la ñu koy jàppoo ba ci bisu tay bii nga xamee ne suñu xëyee la ñu tàmbali njàngum alxuraan mi ba yoor bi dëgër ñu boole ko njàngam xasida mi su ko defee ba yoor bi gën a dëgër ñu waajal waxtu yi nga xam ne mooy waxtu julli yi suñu jullee tisbaar ba noppi itam ñu def xatmu yi tëj jataay bi ñaan lépp def ko xéwal addi Serigne Touba yàlla sunu borom delloo ko moom mi nga xam ne moom moo xam ni ne sant sunu borom te moom moo yëg sunu borom yëg goo xam ne nii àgg na ci yëg ci sant ci dayo boo xam ne nii mu jàpp ne jëmmi boppam ji tuuti na ci mu ba tax mu ne dañ ko santale ñu jël lépp dugal ko ci biir cant gi def ko addi Xaadimu Rasuul ku ne cant nag na bernde Serigne Touba waxoon na ne bis bi fonk na ko fonk goo xam ne bu ñëwatee sant na taalibi yëpp ak jullit yi ko man ñu defal ko li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem bu kenn yéem gëléem ba ne duma ko rey waaye bu kenn xeeb ganaar ba ne duma ko rey su ko defee nag loolu lii day tàbbi ci bernde baat bi nga xam ne moom la murid yi wax muy bernde xeeti xéewale ko lëkk yoo xam ne nii xéewal yi mënuñoo lim dayoo ba ak tolluwaay ba ak melokaan ya waaye lépp loo xam ne nii dagan na ci bakkan ci bis bi des na ko def ngir jëmmi Serigne Touba ngir santale ko yàlla loolu la Cheikh Mouhamadou Mourtala woo dongo yi woo ci mbokki taalibi woo ci jullit yi ñu di ko amale fii ci këram gi tey jii nañuy àddoo fii ci site bii nga xam ne mooy site internet Timis TV ci réew mi ak ci bitim réew fépp foo xam ni yàlla dogal na mu àgg fa ku ko teewlu ci mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di fàttali la sëriñ bi waxoon ne nañuy fàttali dongo yi te di leen soññi mooy liggéeyub Serigne Touba bii nga xam ne saa boo xamee ne ku fi toogal Serigne Touba woote na ko nañu xam ne amul guddi na amul naaj na amul bëccëg na
nañu xam ne loolu rek mooy yitte ji sëriñ bi tobbi wuti sas di jëmale ci dongo yi waaye bëgg na bis yi diine yi nga xam ne dañ koy taxawal ak bis yi nga xam ne bis yi kilifa yi la lu ci mel ne màggalu Cheikhul Khadim gii waaye lu ci mel ne Kazu Rajab waaye lu ci mel ne bisu jàmbaar ji Cheikh Moudou Moustapha mu Cheikh Mamadou Fadal ba sëriñ bi da ciy soññi mbokki taalib bi yëpp ñu am ci ay taxawaay ndax sëriñ bi day wax ne kër du gënante waaye nit ñaay gënante ñu fas yéenee jëf nag ñu digal li ngir ñu bokk ci mbooloo mi nga xam ne ñoo gën loolu dana doon lu am solo loo xam ne nii nun danañu jariñ lool su ko defee itam ñu maase ñaanal Cheikh Mouhamadou Mourtala sunu borom yàlla guddale aw fanam te wéral ko te yàggal ko fi ñu yàgg ci ginnaawam te lépp lu mu sémbu di ko liggéeyal sëriñ bi ñu ñaan sunu borom yàlla tafeexel ñu ànd koog moom di gërëm mbokki taalibe yi fu ñu mën nekk ci biir réew mi ci bitim réew mi di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu